Assalamu alaikum wa Sénégal, ma ngi len di nuyu di len ziar di ñëwaat rek ci gannaaw bi nga xamé né ñima andal ci paspas gennoon nañu ci coalition buntu bi delu ci wat di am luma ci léral ñu xamné né bokku na ci liko waralol ni man ko waxé politique bi nga xamné gis nañ ko te rafetlu ñu ko ak ñi xamné non lañuy doxale ci Sénégal def na né lolé politique ci wax du dul deug jappé ko dem ba mu nek ni lu deug ci ñom la te xam nañ li ñuy wax yépp dara amu ci ak sos ak nek lo xamné joxuñu cër bi nga xamné mom lañuy dox askanu Sénégal ñu nak néwuñu ci tank yoyu lolu taxul ñuy def politique te yag nañ wax né dañu ñew ngir soppi li nga xamné moy doxalin biñ fa gis ci kaw lolu li ñi xamné né ñu ngi koy bëgg léral Sénégal yi gannaaw bu ñu seen santé ci message d'encouragement yépp yi xamné jot nañ ko bobu ba légui ak ñi xamné né moom ngeen taxawo di xamné né message bi nga xamné né paspas mu ngi koy porter dégg ngeen ko ñu koy ñi rafet lu tay ji ubbé ku yi xamné né am nañ ko ci ay gox goxat yo xamné danaka suñu taxaway xawon na fa néw ndax li ñi am présence ci 46 départements yépp amna ay gox goxat yo xamné yu melni ay gundel yu melni goudri yu melni fati ci bir fatik yenn gox goxati ziguin chor ak yoy yépp mu nek lo xamné tay ji ñu ngi sante ñepp ñoo xamné taxaw nañ fa tay ji ngir gëna mëna dëgeural liggéey bi xamné ñu ngi koy def di leen xamal né li ñu soxal moy Sénégal li ñu yittel moy askanu Sénégal ak ëllëgu Sénégal et ci kaw loolu lañu nekk di woté ba nga xamé né élection yi nga xamné dañ ci jëm banque suñu loxo nekk na lo xamé né lu ñuy won wa Sénégal né né jital sen bëgg bëgg jital askan bi dafa nekk lo xamné mo ñu gëna soxal que suñu propre intérêt personnel liñ ñëm nak ci élection yi nañu japp né du benno du yewi askan wi tay ji du buntu bi du kenn ci ñom ko xamné tay ji fasiyene nañ lañu demander à ce que ñi xam ñu ñu doon dekklu bop ba légui ngir andax ñun ngir ñu jël sen vote jëmele ko fofu limay wax lool moy nous sommes dans l'opposition une opposition républicaine bo xamné tay ji Sénégal rek ko ñor ñuy ñaanal képp ko xamné diko ñaan nek nga suñu partisan nek suñu collaborateur te Sénégal ñor la sa vote bi nga xamné yang koy def inshallah rabbi dimanche nang ko jëmele ci opposition bi nga xamné ñi ma tuddu bu len fa jégué ndax pouvoir bi lepp lu ñu mëna def ngir jëlé len fi inshallah rabbi dinañ ko def buntu bi danaka soluñ ma ci wax ndax buñ ci bëggoon dara dañ ci tok mais lolu yitté lu ñu yew yi ni nga xamné non lañuy doxalé ak lañuy wax lolu taxna na tay ji mënuñu wax jëm ci ñom ñeneen ñi ci dess nak yalla sédé na du kenn ci ñom ko xamné amna tok nañu waxtaan ak yow kon liñuy am yaakar ak ndort rek moy lañuy bëggal Sénégal bu boba bas bu ñu démé ñom dañ ko fu mëna matalé kon ñu ngi ñaan suñu ay partisans ñu ngi ñaan suñu ay collaborateurs ñu ngi ñaan askanu Sénégal bu boba ñu jël sen vote jëmele ko ci opposition bobu mu nekk une opposition républicaine té ñu leen di ñaanal ñomit bu ñu démé taxaway bi nga xamné ñu ngi koy sent ci ñom ñu def ko appel bi may def nak nañu japp ne ñun liñu soxal moy au lendemain des élections ñu remobiliser wu ba fi xamé né 2024 inshallah rabbi ñu mëna am ndam lu reuy ci Sénégal ba li nga xamé né tay ji am ngeen ko yaakar ba paspas bu ñëw mëñ ko andil ñu defal ko Sénégal defal ko askanu Sénégal ngir ëllëgu Sénégal ma ngi leen di jërëjëfël di leen ñaanal di ñaanal Sénégal yépp ñu am élection yu apaisé ñu def ko ci jamm ñepp voter ci jamm delluat ci jamm yalla defal ñu ci ndam defal ci ndam opposition bi inshallah rabbi buñ fa joggé ñu wajal li nga xamné mom 2024 assalamu alaykum wa rahmatullah.